asalaamaaleykum mbokk internet Kër Massar point info tey ñu ngi fii si Kër Massar fii nga xamante ne la ñu wooyee arrêt 54 marché Jimbo fii nag moom mooy site de recasement des sinistrés yi nga xamante ne moom la ñoom ñoo loru si mbënn mi au niveau de la commune de Kër Massar. ñu ñëwoon fii nag tey xool leen situation bi fi nekk ak le nombre de familles yi nga xam ne ñu ngi fi ak conditions yi nga xam ne moom lañ fi nekkee moom moo taxoon tey ñu déplacé une équipe pour defal leen benn reportage par rapport à ça. te nag fii ba ñëwee fii dañ fi fekk 28 tentes yi nga xamante ñoom ñoo abrité les familles sinistrées. Au total wax nañu on a 193 personnes yi nga xam ne ñoo fi dund avec tout le dispositif technique qu'il faut ñu fekk fi équipe municipale bi sous préfecture bi ak waa poste de santé bu Kër Massar pour ñu toppatoo population yi nga xam te ñoom ñoo inondé. salaamaaleykum. waaleykum salaam soxna si. ñu bàyyi la kon nga présenté wu. waaw man maa ngi tudd Ousmane Thiombane di infirmier chef de poste des Parcelles Assainies Kër Massar nga xam ne moo couvrir 27 quartiers yi nga xam ne ñoo wër parcelles yi. Parcelles Assainies Malika Kër Massar parce que il faut savoir que ni Kër Massar dafa am ñaari Parcelles Assainies bi ñu nekk mooy Parcelles Assainies Malika Kër Massar bo ak ay quartiers environnants yu ko war man maay seen chef de poste. waaw mun naa wax ni du initiative sax obligation la parce que ñëpp xam nañ ni période bu ñu nekk période inondation la. taw na fi semaine bee ñu génn ak semaine bi ñu nekk taw yu metti ba nga xam ni ndox mi dafa dugg ci kër ay doomu aadama ñi nga xam ne Kër Massar la ñu dëkk un peu partout nag quartier yu bari presque mun naa wax ni quartier yëpp sax laal na leen inondation yi mais dafa am ci at quartier yoo xam ne ñoom la gën a laal état bi déclenché lu ñuy wax plan Orsec bi ngeen ko xam mooy pour secourir famille yi nga xam ne dañoo mbënd bi daf leen sonal ñoom lañ tuddee sinistré ci tubaab famille yooyu nag comme que ndox mi dafa nangu seeni kër. amatuñ fu ñu dëkk mënatuñ fa fanaan ñu génne leen ci la état bi ministère de l'intérieur à travers la préfecture defar camp bi nii camp de sinistré bi en attendant ñu nekk fi pour ñu jéem a génne ndox mi foofu. et comme que ñëw nañ nag dajaloo fi le district sanitaire à travers le médecin chef mu wooma comme que sama zone bi lañ def camp bi ñu ñëw def couverture médicale bi parce que ku xam ne dajaloo nga génn sa kër nekkoo ci condition yu favorable pour nga dund normal day ànd ak ay feebar surtout yenn dajaloo yi ak contexte bi ñu nekk tamit surtout et puis ci kër yi nga xam ne fa leen jógee coono bi jàpp na leen ci ndox la ñu nekkoon dañuy am ay feebar yu leen di dal ak ci buru ak ay feebaru der ak yeneen yooyu moo tax ñu jël def fi benn poste médical pour di leen faj ba keroog camp bi di jeex quoi. naka la liggéey bi di déroulé vu que 28 familles moo fi ne. waaw liggéey bi ni muy déroulé mooy d'abord famille bu ñëw rek dañ lay recenser enregistrer xool membre yi nekk ci sa famille yëpp yi nga xam ñooy fanaan ci camp bi jël seen tur seen âge seen li leen di metti balaa ñuy ñëw dañ leen di jëlee seen température defal leen test sibiru à part loolu nag léegi ñun dañuy rester fii képp ki nga xam ni yëg nga dara ci sa yaram lu normalul nga maanaam feebar nga ñëw ci poste médical bi ñu xool la seet la buñ la mënee faj fii ñu faj la buñ la mënul faj ñu référé la ci hôpital bu mag bi parce que am nañ mettre nañu à disposition ay garab yoo xam ni dañ leen koy jox pour def les premiers soins. ñaata malade ngeen recevoir par jour. bon par jour dinañ recevoir plus d'une vingtaine de malades na mais il faut savoir que ni tooguñu fi rek pour di leen recevoir parce que d'abord booy ñëw rek dañ la war a xool ba pare avant ngay dugg su dee dara dalu la ñu la jarul ngay dem mais soo yëgee dara nag ñu ñëw xool lan moo lay metti faj ko bu dee lu war a romb génn fii la ñu ne la demal hôpital sangam wala demal ci district wala ci poste de santé ba mais une vingtaine de malades par jour. léegi tamit est-ce que doo leen am ay matériel doo leen manqué ay matériel fii. waaw matériel yi moom xam nga fii defuñu ko pour hôpital bu mat sëkk dañu fiy indi juste le nécessaire bu dee le nécessaire moom pour le moment wax dëgg yàlla manqué wuñu dara parce que ñun suñu poste de santé indi nañu garab district sanitaire bi à travers médecin chef bi indi na garab yi quelques garab ñooy manqué yi nga xam ne peut-être que indaale wuñ ko te day laaj ñu bindal leen ko ñu dem jëndi ko ci biti mais lépp li nga xam ne war nañ ko kii day garab ci wàllu garab dañ leen koy jox gratuitement te am na fi ci wàllu matériel aussi yi nga xam ne moom la ñuy seetee nit tensiomètre thermomètre thermoflash yu ñuy defee pansement yëpp am na fi ñaari lal yi nga xam ne xëy na peut-être bu amee kenn ku xaw a sonn tëddal ko fi en attendant am na fi bu dee nag affaire hygiène aussi waa service d'hygiène ñëw nañ fi indi fi le lavoir yi ak presque teg nañ ko fi yëpp daanaka mun nañu wax ni
pour camp bi nii amul benn matériel bu manqué gum pour le moment xanaa juste mun nañ ko gën a renforcer loolu tamit duñ ko bañ parce que mun nañ ko renforcer parce que bu ñu fekkee daf ñoo jàll rek maanaam loo xam ni suñu compétence mu ngi wala matériel bi day laaj beneen matériel dañ lay wax am demal si hôpital bu mag bi wala demal si poste de santé parce que district sanitaire bi aussi teg na fi benn ambulance à notre disposition boo leen amee ku ñu war a évacuer rek dañu lay dugal si ambulance bi dem évacuer la. fii que tamit ñu ngi ci période Covid bi ba tey est-ce que ñoom it tamit yéen a ngi leen di sensibiliser ci seen distanciation et ak lépp lu ci jëm ci moytu daal Covid bi. waaw loolu aussi booy dugg si déjà dañ la koy wax parce que bien ba avant ngay génn sa kër sax xamoon nga lan moo nekkoon xeexu lu ñuy wax wàllu Covid mooy distanciation sociale sol masque fexe say loxo nay set yooyu aussi booy ñëw fii terew la da ngay continuer di ko def. nañu moytu duggante bi te fu ñu toll nañu sol ay masque parce que feebar baa ngi fi ba léegi jógewu fi di rax seen loxo di sorewoo loolu moom xëy na tam conditions yi wax dëgg yàlla difficile na parce que fii benn bâche lañ lay jox pour toute une famille léeg-léeg sax mu xaw a xat bañ boole ñaari famille te xam nga conditions yooyu neexul mais quand même nañ def le mieux ba nga xam ni sax dinañ sol suñu masque dina mun a permettre ñu mun a xeex si buru bi si benn côté astafurlah Covid bi si benn côté voilà. est-ce que mën nañ xam ñaata élément ñu ne fii nii ci poste bi. élément bu dee élément si ñun poste bi ñun on est fii 4 lañu 4 man infirmier chef de poste bi léeg-léeg du ma fi nekk nag damay dem dox yeneen affaire ci poste bi damay indi beneen infirmier fii ak yeneen 3 agents yi nga xam ni ñoom ñooy reste soins yi soo amee soins yi ñu fiy def ñoom ñoo koy mais on est 4 ici ñeenti agents ñoo fi nekk waaw. ñu lay jaajëfal sa kàddu bu mujj. waaw kàddu bu mujj mooy di la masawu d'abord njaboot yi nga xam ne ñu ngi fi famille yi di leen wax ni xëy na yàlla moo ñëw ak tawam mais aussi nañu xam ni fii conditions yi mënul mel ni comme seen kër nañ ko jàppandi pour le moment le temps que ñuy génnee ndox mi di leen wax rek si wàllu wérgu yaram lépp li nga xam ne yëg nañ ko seen yaram lu seen yaram bu neexulee nañu gaaw ñëw fii ci biir tànt yi problème bu fa am ci wàllu wérgu yaram nañu gaaw parce que gis nañu fii camp de sinistre yu mel nii léeg-léeg dañuy ñëw ba toog fi ba pare yeneen feebar judduwaat fi yu si mel ne ay biir bu daw yu si mel ne ak yeneen façon yoo xam ne fii lañ koy jëlee loolu pour ñu éviter ko nag il faut ñuy respecter les mesures d'hygiène ñoom yi ñu leen di wax nañuy fexe di set di bañ a di saltel di bañ a di tilimel di leen wax ni aussi nañu muñ rek yàlla baax na dina jeex di gërëm aussi tamit état bi di gërëm aussi préfecture à travers le sous-préfet ak le préfet di gërëm aussi médecin chef district docteur Bouna Ndiaye gërëm aussi maire Kër Massar ak tous les agents de la commune ñoom aussi parce que ñoom ñoo fi nekk ñoo yor gestion au camp bi ñoo yor wàllu togg bi wàllu organisation bi ak lépp di gërëm aussi waa Croix-Rouge ñoom aussi boo gisee tente yi taxaw ñoom la ñuy woo ñoom ñoo ñëw defar tente yi waa mairie yi agent mairie yi jàppale leen ak riverains yu dëkk fii ñi nga xam ne ñoom lañu fekk si parce que ñoom aussi tamit lii mosuñu ko woon foog ñu ñëw nekk seen wet di leen wax ni nañu muñ rek lii xëy na du yàgg après bu ndox mi génnee si seen kër ñii dañuy delluwaat seen kër si jàmm waaw kàddu bu mujj bi daal loolu la. asalaamaaleykum yaa booy yaa ngi si micro Kër Massar Info tey ñu ngi fi fekk la si site de recasement bi nga bokk si ñi nga xamante ne yéen a loru si ndox mi mën nga ñu wax si yan anam nga fi ñëwee. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant di leen sant di leen gërëm ci déplacement bi man Fatou Dioum laa tudd maa ngi dëkk Daaray Kamil kàcc Mamadou Mbeng damaa toog ba ci ndox male mu ngi doon taw toujours waaye taw bale passé damaa toog ba yàgg sama doom bi ne ma yaay ci matelas bi ma toog ndox maa ngi ñëw ma ne ko ndox mi ñëw mu ne waaw mu ngi ñëw ni ma yëkkatee matelas bi rek ndekk ndox bi saa boobu la néeg bi fees bi néeg bi feesee ci laa jóg ñu wañ matelas bi daal di wañ bagage boobu daal laa tàggoo ak nekk ci sama sago ndox mi fees sama sët yaa ngi toog sama doom yaa ngi toog ñun ñëpp ñu ngi toog foo dugg mu jafe te amoo moo yàlla sax pour dem di wuti kër wala di wuti luyaas ndax nit ki boo nee amoom da ngay wax li nga am du dëgg li nga ma léegi ci laa ñëw dem ci sama chef de quartier wax dëgg yàlla Mamadou Mbeng mu jàppale ñu ba indi ma fii ma fekk fi nit ñu baax ñii bi ñu dikkee ba léegi amuñu fi benn problème ñu ngi añ ñu ngi reer ñu ngi ndékki jox nañu ay matelas ay bidongu ndox sax ñu ko indi setterñe bi duus yaa ngi nii dara manqué wu fi jox ñuy matelas jox ñu ay basang fii dara manqué heure bu ne ñu ngi ñuy seetal hôpital baa ngi nii te ñuy dem di faju ñun fii manqué wu ñu dara ñu ñuy masawu coono nag ñoom
heure bu nekk ndax nit dinañ la yónni te nga ñëw manqué liñ la yónni waaye manqué liñ la ñuy yónni ñoom te ñoo ay doom la ñuy jur ñun te ñoo ñaan yàlla ba li passé ba suñu diggante ak ñoom passé fii ñu leen di ñaanal di ñaan nag ndimbal yi gën a yokk ndax nit ñaa ngi gën a yokk am na ñuy ñëw dem nañ ba liggéey bi ëpp leen doore xiifuñu maruñu suñ doom yi xiifuñu suñ doom yi maruñu. tey nga ñëw fii si dérecasement bi sa kër ndox mi nangu ko naka nga bàyyee sa kër est-ce que am nga say bagage indi nga ko wala am na yu des. man sama bagage yëpp te ñoo yàqu armoire yi mu ngi ma tooj lal yi ñu ngi ma tooj kër ga moo fees del ak ndox ñu sëkk mu tëy waaye néeg yi boo tangee rek mu dëkkaat barke sëñ Fall damay xëy tang ci 2 fukki paan mu fees saa mu mel ni bu may génn day roota sama doom yi dañoo tàng ba suñu tànk yëpp a dagg sama doom ji léegi la jóge ci hôpital bi ci la ñu ma ne yow mag nga wéruloo da ngay ñëw nga jéem a toog fii bi ma fi toog léegi maa ngi noppal boobu léegi sax delluwuma koñ ba seeti bagage ndax taluma bagage nit ki taluma bagage fii moom xam nga man ndegam mag laa rek maa ngi toog fii xale sama doom yu baax yi ni ma toppatoo damay def manqué wu ma dara maa ngi toog ni fi mu nekk nii rek di noppalu garab yi ma jox ci hôpital bi ñu ne naa tëdd dallu tuuti ba suba ma delluwaat loolu. nekkin bi fii nii naka nga ko gisee nekkin bi fii nii ndax. nekkin bi fii alhamdulilah rabbil alamin nag ñi ñu yor la ñuy xalaat ñoom sonn nañu ñoom noppaluñu guddi noppaluñu bëccëg noppaluñu benn heure ñu ngi togg ñu ngi yekk man xam naa togg xam naa yekk dama leen di yërëm sax. manqué lu ñu dara manqué lu ñu xam nga yor ay kër nga leen di toggal di jekk ñuy lekk di naan kenn mënta ne xiif naa kenn mënta ne man naa loolu metti na ndékki bi mat na mburu la ñuy jox def ci boor def ci chocolat daal ñuy defal café defal ñu meew waaw ma ne gis nga yàpp la ñuy reere vermicelle macaroni bi ceebu jën bu xonq cooy tey ma ne ko ceebi ginaar ak lu nekk la ñuy jox fi mu nekk li ñu doon lekk suñu kër sax lekkuñu ko bu yeboon naar yi sub mi ma law be laa waaw bu yeboon naar yi sub mi ma waaw ñu xam ku nekk si xam nga kër moom nga nekk si biir kër mu yaatu nga am sa salon am say ventilo am sa espace tey ñu indi la si tente bi ndax confort bi matelas yi baax doy na am nga ay ventilateur ak yu demee noonu matériel yi nga xamante ne moom moo lay permettre nga nekk si jàmm. waaw nit da ngay sant ndax yow bu fekkee say matelas ñu ngi soox ci biir ndox nga yegg si lii ñu jox la ko jox say morom sa morom yëpp war a am buñ la joxee liñ la jox yow yaa ci dolli say quelques matelas nga daal di kii ndax ku nekk da ngay jaboot ñëpp te ñooy jaboot waaw bu leneen dikkee tam bu ñu dollee ñu xam ne li dolli nañu waaye ñi lay séddale ak ñi lay jox boo leen bañee jaaxal buñ la joxee da ngay doylu jox nañu ndax ñoom soxlawuñ ci dara bëgguñu ko ci lépp ku laajaati tan lay joxe yow yaay xam ne rek lii moom moo war a nekk ak lii moo war a nekk lu leen laaj ñu jox la ko ñoom nee nañ lu nit soxla na leen ko laaj yéen a ko moom la ñuy wax yéen a ko moom ñoom nee nañu moomuñu dara yéen a ko lu ngeen soxla ñu jox leen te leen a yónni waaye ñun mat a yónni lañu mën nañu ndaw boo limee da ngay juum nag moo tax mun maa lim waaye ñoom xam naa yàlla xam na xol bi xam na maa ngi ñaan bu wér ci daraja sëñ Fall maa ngi leen di ñaanal bu wér nag. yaay boo yow yan kàddu nga si mën a sànni. asalaamaaleykum man de kàddu yu may sànni rek man maa kii ñoo dëkk presque ñoo bokkoon kër man 2008 ba léegi sama kër dafa am ndox fi ma demoon tamit mu am ndox léegi nag démb ma ñëw fii dem ci sunu délégué bi daal di mu ne ma ñëwal fii ci baas bi ba ma ñëwee ñu jox ma 3 matelas ak basan maak samay doom boobu ba léegi comme kii lu mu wax rek dara manqué wul wax dëgg yàlla te am nañu jàmm xam nga nit kii loo mun a am rek soo amee jàmm rek sant yàlla li ci des nag ginnaaw yow dañ laa seppi ci ndox mi yow fii ñun ñoo ngi yaakaar ci ñu ngi ci immeuble parce que ndox dafa métti dëkk ak ndox neexul tey jii lu ñu nekk fii yàlla xam na man suuf si rek laa bëggoon gis démb damaa bañ ma ne ko man du ma dem parce que sama demee xam naa li may fekk kon nag du ma dem fenn ba ñu jox ma ci guddi lañ ma jox ma dem jëli samay bagage boobu ba léegi maa ngi si sama jàmm dara manqué wul lu kii lu mu wax dara manqué wul wax dëgg yàlla li ci des nag ku munul moom ku ko dimbal rek mooy mbokkam ma ne ku munul ku ko dimbal rek mooy mbokkam situation bi métti na ci ñun métti na ci ñoom ñiy taxawuñu noppaloon dangay gis ñuy kayang mel nañu màndi fekk ñàkk nelaw la te ñun ñoo ko waral loolu ñoo ngi leen di jéggalu ci lu wér waaye nag xëy na yàlla dogal yàlla lu mu dogal nag il faut que ñu nangu ko dékku ko rek yàlla mu ko def dina ko dindi incha allah loolu la jërëjëf. maa ngi nuyu ñëpp man maay Zeynou Abidine Gaye je suis le directeur cabinet du maire en même temps je suis le responsable de ce site on m'appelle ici le chef du village.
d'accord mën nañu xam site bi comment ça s'est organisé ñan déjà ñan ñoo fi nekk est-ce que bonne population bien définie bi nga xam ne moom la ñu recasé fii ak les conditions d'hébergement. waaw site bi ñi fi nekk mooy les impactés de Kër Massar mooy ñi nga xam ne dañu nekk si mbëndu Kër Massar gi yëpp ñoom ñëpp fu ne quartier yëpp la ñuy jógee pour ñëw pour nga ñëw fi nag il faut que nga jógee si benn quartier ba délégué de quartier bi identifié la ñu envoyé la fii boo dikkee fii ñu enregistré la nga wax quartier bi nga jógee ñu vérifier ndax si ndox mi nga nekkoon bu dee on préfère que famille ñoo fii nekk ñi nga xam ne dañ yor seen jabar seen doom ak ay xale ñooy priorité bi bu ñu jëlee ñooñu dugal leen fii et puis on s'occupe d'eux c'est-à-dire li nga war si ñoom yëpp ñu ngi koy def mooy dañ leen jox ñu ndekki jox leen ñu añ jox leen ñu reer et puis y a le service médical bi fi nekk am na ambulance bu fi fanaan bu fi nekk 24h/24 voilà. ok gis nañu Kër Massar fi inondé aussi bëri na quartier yi impacté xaw na bëri mun nañu xam depuis ngeen commencé ba léegi yan quartier ngeen identifié yi nga xamante ni ñu ngi fii nii ak yan ñoo des. quartier yi bëri na buñ ko doon lim duñ fi jógee parce que Kër Massar y a 130 quartiers officiels ou 140 et mun naa ne au moins y a 100 quartiers minimum qui sont inondés ba li gën a nag fës mooy Camille Basse ak unité 3 aussi derrière unité 14 inondation bi bëri na Aladji Paté aussi c'est pareil Darou Misset c'est pareil mun naa ne quartier Kër Massar yëpp inondé à part ñi nga xam ne projet bi jaar na fi mooy le projet bi nga xam ne mooy dindi nit ñi si ndox mi c'est-à-dire c'est un projet nag c'est un très bon projet pour je pense que ñu yeggali projet bi nit ñi bu année prochaine ñu bañ a nekk si problème bi ñu nekkee actuellement. mën nañu xam conditions d'hébergement yi ak ñan ñooy qui s'occupe de ces sinistrés yi nga xamante ni moom la ñuy kii fii seen nourriture seen tout quoi. waaw le personnel bi nga gis fii mooy personnelu mairie bi ñi nga taxaw fii ñëpp mooy ñi ñëpp c'est des responsables yoo xam ni dañuy ñëw joxe seen coup de main gracieusement amul dara luñ leen ci fay dimbal nit ñi moo leen tax a jóg Wuri moo nekk nii Ami Sarr moo nekk nii c'est des responsables aussi politiques en même temps di jàppale le maire bàyyi seen famille bàyyi seen njaboot te dërëm kenn fayu leen ko du matin au soir ñu ngi fi 24h/24 pratiquement bu ñu fi jógee 23h jot na li si tegu mooy le personnel de la commune mairie bi ñoom ñoo si tegu mooy les services techniques services yëpp ñu ngi fi aujourd'hui alors leen di dundal aussi on a deux bailleurs hein c'est l'État et la commune ñoom ñoo fi nekk di jàppale mais keneen nekku fi le maire li muy mën mi ngi koy def état aussi li mu mën mi ngi koy def en tout cas jusqu'à présent là où je parle amul kenn koo xam ne xëy nga suba añoo ndekkiwoo añoo wala reeroo te ñii ñoo leen di toppatoo waaw. d'accord mën nañu xam conditions yi ñu nekkee fii est-ce que amul surpopulation si tentes yi wala yu demee noonu. non amul surpopulation parce que si vous regardez on a 25 à 28 tentes. Tentes yi c'est des familles qui sont là-bas alors famille yi bu feesee rek actuellement fees na on peut plus recevoir et on a bloqué on est en train d'ouvrir un autre camp qui est juste là derrière qu'on va aussi essayer de faire la même chose là-bas mais bu feesee rek dañu arrêté la demande nag elle est forte par rapport ak les possibilités qu'on a dans ce village là mais ce qui est sûr duñ fi def loo xam ni mënu ko dékku on arrête là où fi tentes yi yam fa lañ ko yemale daal di tijji beneen site bi tamit bu feesee ñu tëj ko rek voilà. ok par rapport ak nekkin bi fii ndax ñi nga xamante ñoo nekk ci biir site yi duñ jànkonte ak ay problème par rapport ak yooyu wala tàngaay bi et tout ça la yenn dispositif technique ngeen jël pour mettre à l'aise les populations yi nga xamante ni moom ngeen héberger fii. waaw le dispositif bi ñu jël mooy tentes yi boo gis actuellement genn wàll gi yëpp ñu ngi ak seen ventilateur. Actuellement ñu ngi finir les travaux pour ñeneen ñi ñu yokkal leen parce que li tax amaguñu ventilateur mooy courant bi moo yegg si woon foofu si ñoom mais tout à l'heure bi nga gisee maa ngi taxaw l'adjoint sous-préfet c'est pour que ñu dem jëndi le matériel pour que gars yi ñëw def ko dañu def nag ay commission lañ ko def commission yi mooy ñii ñooy yor commission sociale c'est-à-dire que quand les familles arrivent souvent c'est des familles qui sont séparées qui ont des problèmes qui supportent mal des fois qui ne supportent pas l'affaire ñii ñoo leen di dalal ñooy waxtaan ak famille yi jéem a déceler le problème bu ndaw bu ñu am buñ ko déceler nag ba pare nag jox ko la Croix-Rouge mi ngi fi médecins yaa ngi fi aussi am nañ seen camp ñu yóbbu ko fa. am na beneen commission bu ñu naan commission sécurité aujourd'hui 24h/24 le camp est surveillé ku fi jaar te waroo fi jaar ñu ne la waroo fi jaar. ku fi dugg si comme tout à l'heure incident bi am ak ñun ay du sax incident mais compréhension la c'est juste rek pour protéger les familles parce que souvent c'est des familles qui sont fatiguées déjà qui sont un peu humiliées nga ñu bëgg si xam nga fi Sénégal dafa bëri ñoo xam ni dañuy ñëw pour xool lu xew ak lu kii dem seen yoon donc moo tax ñu organiser ko noonu am na commission d'accueil bu ñëwee am nañ sunu registre famille bu fi dugg si sa carte d'identité dañ koy jël nombre de famille bi mën nañ la wax aujourd'hui on est à 28 familles, on est à 193 personnes
qui sont dedans et il y a d'autres personnes qui sont là assis attendre pour ñu dugal donc ay commission lañ ko def commission bu nekk am nga lu liggéey cuisine bi am nañ seen commission mooy restauration bi accueil bi am na seen commission santé bi aussi am nañ seen commission sociale bi am nañ seen commission ainsi de suite ainsi de suite. ba ngeen installé fii ba léegi jànkuwanteel ak benn problème wala wér-gu-yaram ñi xam ñu ngi fi nekk amuñu ñu feebar wala yu demee noonu et puis bu amee comment vous gérez ça. waaw xam nga loolu dañu am benn camp boo xam ni ñaari tente benn bi croix rouge la benn bi mooy dam bi fi taxawoon léegi mooy poste de santé bi nekk fii ni si ginnaaw ñoom it am nañ seen camp am nañ ay lii ñu ngi si biir bu ngeen bëggee ngeen dem xool leen après ku si ñii bu ñu xoolee laajte déjà dans un premier temps ndax amuñu problème am nañ thermoflash boo xam ni dañuy jël les températures des personnes bu ñu leen ko jëlee ku si am température bu élevée aussitôt ñoom dañ koy signaler directement structure de santé bi nekk fii après nag ñoom ñooy def relais bi bon la fay xew nag bon ñun en général on n'a pas de retour mais ñun dañ lay yóbbu foofu la mettre la à disposition à ces personnes là. Pour qu'on te soigne quoi, gratuit. Pour qu'on te soigne, non, tout est gratuit. Ici, les médecins sont là, poste de santé, bi ci biir am nañ tente. Amul ku ñuy fayloo dara, que ce soit la bouffe, que ce soit les soins, tout est gratuit. Ouais. Messar nekk agent municipal, nekk responsable politique fii ci unité 11 bi. Nekk responsable politique ci unité 11 bi, yor commission accueil et social. Di sama adjointe di Wuri Saw ñu nekk fi ñun ñaar di liggéey bu rafet ñu yor ko nit ñi di xool sinistré yi ci li ñu nekk di dëkkandoog ñoom dañoo mel ni fi ñu toll sax ñun ak ñoom ay famille lañ parce que ñu ngi leen di nemmeeku ñu ngi leen di xool ñu ngi xool seen i bëgg-bëgg ñu ngi xool seen i besoin ñu di leen ko defal parce que loolu rek lañ ñu fi tegee ñëw rek volontaire ngir yàlla jàppale leen jàppale sinistré yi pour ñu nekk ci ay conditions yu baax loolu rek lañ fi toogee. ba ngeen commencé camp de recasement ba léegi yan jafe-jafe ngeen jànkuwanteel ak famille yi ak comment vous avez géré ça. non sant yàlla amuñu fi benn problème ak ñoom parce que dinañ leen jox ndékki gis ngeen ne léegi ñu ñuy defar ndékki su ndékki bi ñëwee dinañ taxaw ci ndékki bi defaral leen ñu ndékki su añ bi ñëwee dinañ taxaw ñu servi leen ñoom ñëpp ñu añ. su reer bi ñëwee noonu suñu soxlaa ndox dinañ leen ko jox jëndal leen ay sachet ndox jox leen lépp ñu seen situation suñu xëyee dinañ xooli toilette yi bala ñuy def dara nañ xool toilette yi ndax baax na mën nañ ci nekk ak yooyu loolu lépp dinañ ko xool sant yàlla daal amaguñu fi benn problème parce que état mi ngi ci jàpp commune bi tamit ñu ngi jàpp le maire mi ngi jàpp lu mu war a jàpp état bi tamit mi ngi jàpp kenn seetaanuñu. Depuis ngeen nekk fii ba léegi aussi nourriture bi cuisine bi ak affaire yooyu par rapport ak 193 personnes comment vous gérez ça est-ce que tout le monde est satisfait. waaw alhamdulilah mooy li ma la wax léegi rek alhamdulilah bu ñu xëyee danañ togg lu doy ceeb bi dañu maire dañu indil ceeb yu bëri ceeb yu doy ñu indi préfet indi ceeb bu doy état daal indi nañ lu nga xamante ne ni vraiment mi ngi ñuy satisfait indi nañ ceeb bu doy diwlin dañuy chaque jour dañuy togg ba desal sax. chaque jour boo duggoon fii laaj tànn ti borom sinistré ñoom ñëpp dañuy lekk ba desal ceeb bi waaw sant yàlla daal alhamdulilah amuñu fi benn problème ak ñoom loolu moo tax ñun tamit ñu bàyyi suñuy kër chaque jour 7 heures du matin fi la ñuy fekk ba 23 heures di bàyyi suñuy kër dañ leen jox ñu añ ñu reer ndekki lépp reer ba pare bu ñu reeree ba pare ñu xool leen ci lu ñu nekk tàggoonteeg ñoom dem tëddi ba subaa jàmm loolu lañ nekkee ak ñoom. soxna si yow yan kàddu nga si mën a yokk. waa xanaa di rafetlu rek ñëw gi ngeen ñëw fii di ko rafetlu bu baax a baax ñëw jàppale ñu si liggéey ndax lu mel ni jàppale ñu si liggéey bi la ñuy wax ndax ñun dañoo ñëw volontaire nekk ay responsable fii nekk agent mairie ñëw fii tam volontaire ci sinistré yi fi ñu nekk nii wax dëgg yàlla di kontaan tamit ci ñoom tamit ñoom dañ leen di jàppale mais ñoom tamit dañoo kontaan ci jàppale gi ñu leen di jàppale ñu nekk nit ñoo xamante ne amuñu benn problème famille bu fi taxaw ñun ñooy ñëw xool ndax lekk nañu ndax naan nañu toppatoo leen ndax mar ngeen ndax sangu ngeen douche yaa ngi nii lépp a ngi fi macha allah matelas yi ndax doy na ñu ne ñu doy na macha allah courant bi ndax tàkk na ndax yooyu mattuñu leen loolu yëpp ñun ñoo nekk fii di leen ko surveiller waaw léegi yëpp di ko rafetlu nguur gi tamit liggéeyam lu mu ci war a def na ko maire tam lu mu ci war a def mu ngi ci ñëw taxaw ñëw yónni ñu fi macha allah ñëw volontaire ñëw di leen jàppale waaw di ko rafetlu bu baax a baax macha allah. jërëjëf soxna ñu fekk la fii tey si site de recasement bi nga bokk si ñi nga xamante ni ñoo loru si ndox mi nga mun nañu wax yow kan ak ban responsable nga fi am. waaw man maay El Hadj Ousseynou Bey délégué de quartier Darou Rahman 1 Kër Massar waaw maa fi ñëw ndax sama njaboot ñoo fi nekk. teewal fi quartier ba yëpp nag ndax sama njaboot rek ñoo fi daje muy waa quartier ba muy sama njabootu bopp.
muy waa quartier ba muy sama njabootu bopp bi ma fi ñëwee itam taxawul leen ngir ku war a am baas waaye gis naa ne loola wax dëgg yàlla rafetlu naa ko li ma fi fekk daal kontaan naa ci ndax mboolem ku ñëw rek bind nañ la te it bu baas yi fi nekk bi mu feeseet ñi fi nekk ñi ngi leen di taxawal ay baas pour dugal leen ci loolu nag kontaan naa ci lool wax dëgg yàlla sant naa ci itam ma taxawee fi nag ñaari baar jàpp naa ne li fi nekk gum ciy baas waa Daaru Rahmaan ci ëpp kooku ba tey maa ngi leen ciy sant ñi nga xam ne ñoo yor responsabilité ndax boo di ko fekk mu demee neneen itam neneen laay waxee waaye li ma fi fekk dal na sama xel ndax benn baas yi baax na ñaareel ba itam nañ leen war a toppatoo ñi ngi leen di jox lekk waxtu wu nekk jot seen lekk ba suur xale yee itam ñi ngi leen taxaw ndax gis naa bi ma ñëwee léegi gis naa ñoo xam ne ñi ngi ci centre de santé bi ñu di leen faj looloo tam nekk mbégte ci man lii daal maa ngi ñaan yàlla mu jëm kanam len daal laa gisagul muy lan courant bi nee na ñëw na ñu ngi koy monter ci néeg yi loolu daal laa fi gisagum loo xam ne lii tey bu ñu doon laaj war koo laaj waaye leneen loo xam ne lii war nañ koo laaj fi mu nekk gisaguma ko wax dëgg yàlla kontaan naa ci trop wax dëgg yàlla maa ngi sant ñi nga xam ne ñoo taxawul lii ba lii am waaw. nga nekk si délégué de quartier Daaru Rahmaan 1 comme ni nga ko waxee ndox mi nangu ko ñi nga fa nekk ñi nga xamante ne tey ndox mi nangu na seen kër yi naka lañ ko bàyyee seen bagage yi bàyyi nañ ko fa wala indi nañ ko ak aussi seen hébergement fii naka la demee. waaw xam nga bagage yi moom mënuñu koo indi ndax li tax mënuñu koo indi kër mënul fees nga walbatiku fi nga xam ne fii la kër gi nekk ak fa nga war a génn ji pour jël sareet wala jël oto mën naa wax ne mat na 200 mètres gën jaa néew kooku mën a xuus di yenu matelas surtout matelas yu tooy wala lal yu tooy am na ñoo xam ne tey seeni armoire ñu ngi ci biir ndox ma ndax menuisier bu ñu woo du mën a dugg pour génne armoire yi ci biir ndox mi ak lal yi man mii sama waa kër armoire yi ak lal yi ñu ngi ci biir ndox mi teewul maa nga ci ko waaye fooy jaar ba dem ci kër gi wala fooy jaar ba génn kenn mënu ko ndax ndox bu la agsee ci ndig ndoxu Daaru Rahmaan daal kenn ku ne gis na ko gis na la ca xew kooku moo tax bagage yi moom ñu mën a def bàyyi ko fa yàlla xam waaw waaye ñi ñëw fii daal wax dëgg li ma fi gis moom daal na xel moom mënees na cee jàpp waaw. sa quartier ñi nga xamante ñoom ñoo sinistré mën nañu wax ne ñëpp ñu ngi fii wala amuñu fa des wala est-ce que aussi yaa ngi toppatoo pour ñeneen aussi rejoindre ñi nga xam ne. loolu moo ma tax a ñëw ndax quartier ba mën naa wax ne quartier ba yëpp a génn ñëpp a génn ñi am étage sax arrangé wu leen ndax amuñu fu ñu jaar ba dem ci seen i étage léegi nag bi loolu amee alors ñëpp génn quartier moom ñëpp a génn loolu laa mën a wax ñëpp Daaru Rahmaan moom ñëpp a génn fi mu ne tey jii jàppeetu ma ne quartier la ndax ñëpp dem nañ seen yoon alors li nga xam ne ñi nga xam ne nag woo naa leen pour ne leen nañ ñëw ñu jox leen baas ñi nga xam ne amuñu woon fu ñu nekk yëpp ñëw nañ ñu ngi leen di jox baas ñi nga xam ne amaguñ ñu ngi leen di bind ñu ngi toog di xaar ñu monter ay baas jox leen ñu dugg waaw. loolu daal sànq si situation conditions yi nga fekk fii nii si ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ni ñuy dundee mun nga ñu wax naka nga gisee conditions yi nga xamante ne moom nga fekk fii. conditions yi ma fekk fii day démb ñëw naa fi ngir seet nuñ fi nekkee fekk naa leen bi añ yi pare indil nañ leen añ ñu añ ba regg gis naa ne itam biig sama waa kër fi la ñu fanaan man maay fanaan ca bagage yi waaye bi reer jotee itam woo naa leen laaj leen ñu ne reer nañu bi ma xëy see tey itam fekk naa ñuy séddale ndékki yi loolu day sama bët tege na ci waaw. moo gisoon leneen ni dama koy wax nag moo gisoon loo xam ne lii tey war naa ko wax dama koy wax ndax bi ma fi fekkul courant maa ngi laaj courant bi ñu xamal ne courant bi mi ngi ñëw waaw waaye li ma fi gis day wax dëgg yàlla dal na xel rafetlu naa ko itam. jërëjëf Diori ñu ngi leen sant bu baax a baax. rafetlu naa ko itam jërëjëf maa ngi sant ñëpp nag.